waaye nag am na ci ku ñuy wax Serigne Babacar si radiyallahu taala anhu moom bare na lool lu mu tagg si di Cheikh Ahmed Tidiane ndax xëy na cofeelam ci moom ak itam sédd baayam comme séddoo woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ëpp ci mbindam mu jëmale ko ci yonent bi moom Serigne Babacar li ëpp ci mbindam mu jëmale ko ci Seydina Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ñu yëkkati ci lu yam rek incha allah bégalee ko taalibe Tidiane yi bégalee ko plateau bi ñëpp ndax ñoo ko bokk qutbun wa maktumun xafiyun barzaqun barixal xafaau lanal xafaau xafaau Seex na Tijaani mi huwa mufradun min xayri jam'in la wala yunza li tasniyatin lahul umanaa warisa sarirata wal kunuuda li sirrina man qaddamathul anbiyar rusalaa Seex na Tijaani mi may way huwa xaatimun xatamal wilaayata kam daa'il xitaami wa ma ujiba nidaa qutbi abal abbaasi ibna muhammadin yaa akramal afraadi wal a'yaani Seex Tijaan Si Maktoum nee na turandoom Seexuna Tijaani wala qad wulidtu walidan bi wilaadati li wilaadati fi manhaji Tijaani wali annani summitu min amrin bihi fajazal ilahu fatan bi samaani góor ge caraw du ba nee na turandoom wal xaqu annaka qad ataaka mubasiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani Seydil Xaaji Maalik nee na Cheikh yaa seyxana Ahmad Tijaani maljaana alal wasaa'ili lirrahmaani man jaana haza zamaanu zamaanun hala jumlatana fi kulli yawmin bima naxshaahu yaxshaana